28 octobre 2023 fii ci arène nationale asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu maa ngi nuyu mbokk internet Iba Kane TV yëpp maa ngi nuyu site yëpp yi wax ci làmb ak yi waxul ci làmb yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu ñoo ngi fii ci arène nationale samedi 28 octobre 2023 kan moo ñu fi andi Ouzin Production pour sa première journée tey ñu nekk ci 7e journée de la saison diggante Bougane ak Fils de Sadio moo ñu woon ginnaaw arbitre baa ngi wax ak ñoom nee na Bougane ndax pare nga nee na ndax fii nga pare nga 20h18 minutes 51 secondes fii ci arène nationale 20h18 minutes 56 secondes ndeysaan ñoo ngi fii ci arène nationale diggante Bougane ak Fils de Sadio ñu ngi leewtoo Bougane moo takk bando bi moom la ñuy jàkkaarloo Bougane door na jàppante nañu luy xew attention luy xew sama gaay caxabal lan la luy xew attention Bécaye Bougane fu mu jàpp daa baax oh Fils de Sadio doomu Sadio Ndiaye la Bougane Fils de Sadio mayente wuñu dara amul round d'observation mais Bougane fu mu jàpp daa baax Bougane fu mu jàpp daa baax nangu ko bàyyi mais Fils de Sadio caxabal ba attention wala la quel combat le meilleur combat oh xale yi ñoo mën a bëre Bougane Fils de Sadio Bougane nekk école de lutte Balla Gaye Fils de Sadio nekk tay nga si Eumeu Sène ndeysaan Bougane Lirou Diane moo ko andi ak mbës ndeysaan ñoo ngi fii si arène nationale sama gaay yi ñoo ngi fii si arène nationale 3 minutes de combat amul round d'observation ñaari mbër yi amul round d'observation Bougane rallonge ma baax fi mu jàpp baax te nangu ko dindi benn yoon attention bébé attention mon fils de Sadio le fils du faux lion oh dindi na loxo bi attention dindi na loxo bi oh dugalaat na ko fa loxo gauche bi dugalaat na ko fa Bougane bul génnee foofu loxo bi tël na ko wañ na ko laa ilaha lan la ñu ngi bëre suuf lan la war na ko noom lan la oh lan la luy xew oh lan la aj na ko Fils de Sadio daanu na Fils de Sadio daanu na moo daan moo bu doole dëgg la nga mën bëre barki Seexul Xadim moo mën bëre dëgg la yal na ko yàlla defal jàmm na bëre yàlla defal jàmm bëre bu rëy daa mën a bëre Lirou Diane Lirou ni combat la Lirou lay wax yàlla na jëm kanam waaw yàlla na jëm kanam Bougane si biir nañu sagal nañu dëgg la bëre na bëre bu rëy tubaarkàlla yàlla na jëm kanam dëgg la suba yàlla mel ni suba ñaari victoire suba incha allah non bëre bu rëy non nii la koy demee bu ma tekkee dafa na ma soo ñëwee damay daan mais suñu xoolal seen kii waaye suba des suba combat bu neex
coow li bari na fi. barke alxuraan heure bii du yoon barke alxuraan France barke Seydina waaw ñu def ñu ak jëm taxaw ñu ne lay papa wa tay li nga bëri na yaa ngi jubilé Guédiawaye la force mais sama waa Ndiago mais comme nuyu naa la Baye Fall bi nuyu naa la Baye Fall nuyu naa la billahi damay lamb gis naa nga bakku balaa combat bi boo xamul lu tax waaw ñun ay séeréer lañ doomi séeréer waaw ñoom rek la ñuy topp ñoom yàlla Bougane may ma ñëw yow may ko dalay door arrêté Bougane maa moom ñoo la naan si àll bi maa ngi moom Diofior waaw maa ngi moom Djilas waaw maa ngi moom Fimela maa ngi moom waaw ba Jifeer ba Jifeer permanent ngalu permanent ngooj permanent ngulumaan topp àll bi di mbabat waaw 4 ans ñu ne si àll bi takk suñu sër di mbabat billahi wallahi wal kitaab kii bëreegul kuy bëreeg pongal yële di bëreeg ay ñoom deskeet jàmme waaw di bëreeg ay ñoom ëppali Diofior waaw yaa ngi dégg di bëreeg ponkal yooyu booy yi tëwuñu ko Adrien Senghor tere gaal gi dañ faa ñaay muy metti ñu fay dem dëgg la boobu dañ ne woon olof du dem kon yéen da ngeen am compétition si combat bi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah tere bi dañuy sant si Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ci borom alxadimiya mi nga xam ne mooy defar réew mission universelle pour mouvement mondial pour l'unicité de Dieu di si Ahmadou Kara woote Bougane mi mooy ambassadeur bi ci côté lutteur yi dëgg la moo ko njëkk a prôné moo ci njëkk a yëkkati xéwalam barkeelu mais bëre bi waaw bëre bi xam nga lan la waaw mais waa ji dama gis ne lii mooy ndox dama gis ne dafay forcer caxabal waaw lii mooy ndoxtu bëre caxabal bu ñu la caxabalee waaw doo yëkkati sa tànk da ngay riiti sa tànk caxabal loolu la koy dindi dëgg la wante kele sur kele mbër mu koy bëree da ngay wuree dëgg la da ngaa mbapat fan la Bougane jëm waaw Bougane ci kaw ñan la dar darre kii xam nga ñu ay moromam ñoom Zarko ñoom Diène Kaïré ndeysaan fonkal yooyu noonu la war a dem bëre jil dëgg la yaa ngi dégg gars yi ñooy ay moromam mais du booy yi mais Bougane la ñuy toog Bougane la koy wax